إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko moom yàlla subhanahu wa taala, di sàkku ci moom ngërëm waaye di sàkku ci moom dimbal, di sàkku ci moom jéggal, di muslu ci moom yàlla subhanahu wa taala ci suñu mbon mboni bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. di wax ne képp koo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala jubal na ko, amul kenn koo xamante ni mën na ko dëngal, waaye képp koo xamante ni suñu boroom subhanahu wa taala seetaan na ko ci ak maandu te ba mu dëng, amul kenn koo xamante ni mën na koo jubal. di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla, moom rek la ñu war a jaamu ci dëgg, amul kuñ koy bokkaaleel. di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. di wax ne wax jépp de wax ji ci gën a dëggu mooy suñu waxu boroom subhanahu wa taala, waaye njub yépp de njub ga ca gën a jub mooy njubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di wax ne li yées ci mbir yi de mooy lan ca sos. di wax ne lépp lu ñu sos biddaa la, waaye bépp biddaa ak réer la, waaye bépp réer safara la jëme boroom. jaamu yàlla yi sant leen yàlla subhanahu wa taala ba mu leen jotalee li nga xamante ni moom mooy weeru koor, mu def leen ci ñi nga xamante ni dañ ko taxawe woon ci woor ko, waaye taxawe ko ci julli ak jàng alquran. te weer wi de moo ngi nii ak laxasoom ak demam jege na ci li nga xamante ni làmboo na ko ci lépp loo xamante ni jaam bi defoon na ko ci ay jëf, mu nar a laxas ànd ak moom. képp koo xamante ni nekkoon na di góorgóorlu na dolli li nga xamante ni moom mooy ak góorgóorloom, waaye képp koo xamante ni dafa gàttañlu woon na dabaatal li nga xamante ni moo ko rëcc ci guddi yi ak bés yi. ndax jaam bi de xamul ci li nga xamante ni moom la ko yàlla di mottileel, moom la ko yàlla di tëjal ak jaamu yàllaam. jaam bi xamul li nga xamante ni ci la ko yàlla di tëjale ak jaamu yàllaam. yàlla de subhanahu wa taala mën na koo xéewale moom jaam bi ci yërmandeem gi moom yàlla subhanahu wa taala daal di koy boole ci ñi muy jéggal, waaye boole ko ci ñi nga xamante ni da leen di goreel ca safara. ndax de li nga xamante ni moom mooy konte, moom mooy feewu jaamu yàlla yi mooy tëj gi. parce que nit ki mën nay gàttañlu ci li nga xamante ni moom mooy commencement bi, ci mujjanteelu jaamu yàlla gi mu taxaw ci tuub, ci dabal li nga xamante ni moom la sàgganoon. yàlla subhanahu wa taala daal di koy jéggal ay rëcc-rëccam, daal di koy goreel ci safara. moo tax li nga xamante ni moom mooy konte mooy mujj gi, mooy li nga xamante ni moom mooy tëjug jaamu yàlla boobu noonu. kon jaam bi tamit yàlla subhanahu wa taala mën na koo wërsëgal tamit xéewale ko mu dajeek li nga xamante ni moom mooy laylatul qadr ci li nga xamante ni moom moo des ci ay guddi. bu ko defee mu daal di am fay bu rëy a rëy, waaye mu am yool bu màgg a màgg, ñu daal di koy jéggal li nga xamante ni moo jiitu ci ay bàkkaaram. ndax lii di laylatul qadr de mën naa nekk ci guddi gu nekk, ci
ci guddi weeru koor wi ci fukki fan yu mujj yi ci guddi fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi laylatul qadr mën na ci nekk guddi gu nekk. jëlee nañ ci Muawiya ibn Abi Sufyaan yal na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iltamisu laylatal qadri fi axiri laylatin rawahu ibnu Xuzayma wa saxahahu al albani mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na làmbatu leen lii di laylatul qadr ci ci guddi gu mujj gi ci weeru koor. kii di imaam ibnu Xuzayma ubbee na mu def buntu baabul amri bi talabi laylatil qadr axira laylatin min ramadan mu ne buntu digle ci sàkku li nga xamante ni mooy guddig laylatul qadr ci guddi gi nga xamante ni moo mujj ci weeru koor ca ba nga xamante ni mën naa nekk ca ba nga xamante ni dagan na moom laylatul qadr mën naa nekk mu nekk ci guddi googu nga xamante ni mooy dernier guddi ci weeru koor bi mën naa am mu nekk ci yenn at yi mu nekk ci guddi googu di dernier guddi gi. jaamu yàlla yi bokk na ci li nga xamante ni dinañ ko yoonal ci tëj li nga xamante ni moom mooy weer wii wala ci mottali li nga xamante ni moom mooy weer wii di weeru koor mooy góorgóorlu ci kàbbar yi ci kàbbar ci wax allahu akbar ci màggal yàlla subhanahu wa taala ci ba nga xamante ni jant bi sona ci fan bu mujj bi ci weeru koor bu jant bi sowee ngir taxawee li nga xamante ni moom mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waxu suñu borom subhanahu wa taala ba muy wax naan wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun mu ne ngeen mottali li nga xamante ni moom mooy bés yi ngeen mottali bés yi nga xamante ni moom mooy bésu koor gi waaye ngeen kàbbaral yàlla subhanahu wa taala ci màggal ko moom yàlla subhanahu wa taala ci li nga xamante ni jubal na leen ci ngir ngeen sant ko moom yàlla subhanahu wa taala ci xéewal yim leen defal ak dëppale gim leen dëppale moom yàlla subhanahu wa taala jaam bi da day kàbbar ba kere imaam di dugg si ci bisu julli korite gi bisu julli iid bi jële nañ ci ibnu Umar radiyallahu anhuma mu ne annahu kaana yajharu bitakbir yowma alfitr ida gada ila almusalla xata yaxruja al imam fa yukabbira ñu jële ci Abdullah ibn Umar yàlla na yàlla gërëm leen mu ne moom de nekkoon na di kàbbar di def li nga xamante moom mooy takbiir yi bisub korite bu xëyaan mu ne nekk na di kàbbar ba egg ca la nga xamante ne moom mooy jullikaay ba mu ne ba kere imaam di génn di kàbbar te li nga xamante ni moom mooy façon takbiir yi kàbbar yi nga xamante ni rot na yu bari la bokk na ca ngay wax allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamd comme ni nga xamante ni noonu la ko Ali doon defee ak ibnu Mas'ud bokk na ca tamit façon bi nga wax allahu akbaru kabira allahu akbar wa ajallu allahu akbar walillahi alhamdu comme ni nga xamante ni noonu la ñëwee ci ibnu Abbas mu solo ko kii di ibnu Abi Shayba jaamu yàlla yi bokk na ci li nga xamante ni farataal na ko yeneen sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko ci jeexeentalu weer wi wala ci mottaleeg li nga xamante ni moom mooy weer wi li nga xamante ni moom la ñuy tuddee zakatul fitr muy asakaay muuram koor te lii di asakaay muuram koor de dafa nekk loo xamante ni dañuy laabal ci gàttañ lu goo xamante ni defoon nañ ko ci koor gi wala day matal li nga xamante ni wàññeeku woon na ci weer wi loo xamante ni amoon na ci ak wàññeeku waaye tamit ak dimbal la ci ñi nga xamante ni mooy way aajo yi ñi nga xamante aajo woon nañ ko ci ñu ñàkk ñi ci suñuy mbokk jële nañ ci ibnu Abbas yàlla na yàlla gërëm ko mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri tuhratan lissaimi min allagwi walrafasi wattu'matan lilmasakin faman addaaha qabla alsolati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da alsolati fa hiya sadaqatun min alsadaqat ñu jële ci ibnu Abbas radiallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na li nga xamante ni mooy azakaay muuram koor mu ne da koo farataal
ngir mu nekk loo xamante ni day laabal aji woor ji ci ay caaxaan ak waxi mbóosóor yoo xamante ni tàbbi woon na ci koor gi, ngir mu koy laabal ci loolu. waaye tamit ngir mu nekk aw ñam ñeel ñi nga xamante ni ñooy miskin yi. mu ne képp koo xamante ni joxe nga lool di zakatul fitr muy azaka muurum koor, képp koo xamante ni joxe nga ko lu njëkk ñuy julli, mu ne bu boobaa de azaka la boo xamante ni bu ñuy nangu lay doon. mu ne waaye képp koo xamante ni da koo joxe ginnaaw ba mu jullee ba pare, mu ne loolu de day nekk sarax ci sarax yi, day nekk sarax ci sarax yi. te lii di azakaay muurum koor farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen, waaye jullit bu mag wala bu ndaw. jële nañ ci ibnu umar radiallahu anhuma mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat alfitri saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala alabdi walxurri waldakari waluntha walsagiri walkabiri min almuslimin wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila alsolaa muttafaqun alayhi. ñu jële ci abdullah ibnu umar mu ne yéen salaa sallam farataal na lii di azakaay muuram koor, mu nekk saa buñ ko waxee mooy ñeenti mudd ci mudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci à peu près ñetti kilo lay tollool, ñetti kilo. mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam am na yeneen borom xam-xam yu wax lu yées loolu, mais li gën a wóor mooy génne ko li nga xamante ni moom mooy ñetti kilo ngir peeg li nga xamante ni mooy li gën a wóor. mu ne yéen sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko saa'an min tamrin, mu nekk saa ci li nga xamante ni moom mooy tàndarma wala bele. mu ne mu war ci jaam bi, waaye war ci ki nga xamante ni tamit gor la, war ci góor, war ci jigéen, war ci mag ak ndaw ci jullit ñi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo digle ñu daal di koy joxe lu njëkk nit ñi di génn di dem ca julli ga, lu njëkk nit ñi di génn di dem ca julli ga xam mooy julli ayit. kon lii di azakaay muurum koor du dagan jullit bi di ko yeexee ba bañ julli ba pare, wala du dagan mu ko yeexee ba nga xamante ni julli ga sës na. mu ne li gën ci li nga xamante ni moom mooy waxtu yi nga xamante ni dinañ ko génne li nga xam mooy azaka muurum koor mooy diggante fajar ba ñuy julli, balaa ñuy julli. waaye dagan na génne ko lu njëkk li nga xamante ni moom mooy bisu iid bi, mooy bisu korite bi. dagan nañu génne ko lu njëkk bés boobu ci benn fan wala ñaari fan. waaye képp koo xamante ni joxe na ko lu njëkk loolu, lu njëkk bisu bi nga xamante ni mooy ñaar fukki fan ak juróom-ñett wala juróom-ñeent, ñaar fukki fan ak juróom-ñett wala juróom-ñeent, képp koo xamante ni joxe na ko lu jiitu loolu, war na ci moom mu daal di koy baamtuwaat, ngir li nga xamante ni Buxaari yi solo na ko jële ko ci Naafi' mu jële ko ci Naafi' mawla Omar mu ne wa kaanu yu'tuuna qabla al-fitr bi yawmin aw yawmayni. mu ne nekkoon nañ di génne li nga xamante ni moom mooy zakatul fitr, mooy azaka muurum koor, nekkoon nañ di ko génne lu jiitu bisu korite bi, lu jiitu bisu korite bi ci bés wala benn bés. te azaka boobu de saa lay doon, nee nan moom mooy ci à peu près ñetti kilo wala lu ko yées tuuti ci li nga xamante ni moom mooy ñam, ci li ëpp li nga xamante ni moom la waa dëkk bi di dundee, ci li nga xamante ni moom la waa dëkk bi di dundee, comme ni nga xamante ni noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoonale, waaye comme ni nga xamante ni noonu la ko saxaaba yi defee ak taabi'un yi, ànd ak ne temps yooyu ñoom de amoon na ñu aajowoo li nga xamante ni moom mooy alal, temps yooyu aajowoo na li nga xamante ni moom mooy alal ca waxtu woowu. waaye masala mi de dafa nekk masala boo xamante ni sunna la, ñu war cee roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, war ko cee topp, waaye nekkul ay gisin wala topp li nga xamante ni moom mooy ay bànneex. Abu Saïd al-Xudri yooyu dafa wax mu ne kunna nuxriju zakat al-fitri saa'an min ta'am aw saa'an min sha'ir aw saa'an min tamrin aw saa'an min aqitin aw saa'an min zabib muttafaqun alayhi. mu ne moom Abu Saïd al-Xudri mu ne nekkoon nañ di génne li nga xam mooy azaka muuram koor, nekkoon nañ di ko génne ci saa ci li nga xamante ni moom mooy ñam. mu ne ci saa ci li nga xamante ni moom mooy bele wala tàndarma wala li nga xamante ni moom mooy aqit di soow moo xamante ni dañ ko woyal ba mu wow, ñu ko daan dundee jamono jooju. wala mu nekk saa ci zabib buñ ko waxee mooy
raisin boo xamante ni dañ ko wowal nga xam ne jamono jooju nekkoon nañ di ko dunde kon képp koo xamante ni daf ko génne li nga xamante ni moom mooy alal bañ koo génne li nga xamante ni moom mooy ñam loolu de du ko doy loolu du doy ci ñu ëpp ci borom xam-xam yi te bokk na ci imam Malik ak imam Shafii ak Ahmad yàlla na yàlla yërëm leen. Abu Daawud mu ne wax nañ imam Ahmad ne ko te man maa ngi dégg mu ne ñu wax imam Ahmad ne ko ñun de dañuy joxe li nga xamante ni moom mooy xaalis ci li nga xamante ni moom mooy zakatul fitr. imam Ahmad ne leen axaafu an laa yujzi'ahu mu ne ki def loolu de ragal naa ne loolu du ko doy mu ne ndax loolu de wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon ñu xër jaamu yàlla yi ci li nga xamante ni moom mooy azaka muuru koor waaye ñu joxe ko balaa ñuy julli waaye tamit ñu xër ci li nga xamante ni mooy joxe li nga xamante ni mooy julli ayit ginnaaw ba ñu joxe li nga xamante mooy julli ayit ndax dafa bokk ci sababu texe ak sababu mucc lii di joxe li nga xamante ni moom mooy julli ayit rot na ci ñenn ci salafu saalih ci tafsir aaya bi nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf cee wax ne qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla suñu borom ne texe na ki nga xamante ni de dafa laabal boppam ci génne li nga xamante ni moom mooy azakaam muurum koor waaye mu tudd li nga xamante ni moom mooy turu boroomam daal di julli rot na ci tafsir boobu ci ñenn ci salaf ñu ne aaya boobu de leen ci namm moom mooy zakatul fitr mooy azakaam muuru koor ak li nga xamante ni moom mooy julli ayit. xaafis ibnu kathir mu ne ruwina an amiri lmuminin omar ibn abdil aziz annahu kaana yamuru nnaasa bi ixraaji sadaqati lfitr wa yatlu hadihi l aaya mu ne riwaaya nañ ci amirul muminin ki nga xamante ni nekkoon na buuru jullit ñi di omar ibn abdil aziz mu ne moom de nekkoon na di digal nit ñi ci ñu génne li nga xamante ni mooy azaka muuru koor mu ne te moom daana leen digal ñu koy génne muy jàng li nga xamante ni moom mooy aaya bi qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla. ñëw na tamit ci muhammad ibnu sirin di benn borom xam-xam bu mag ci tafsiru aaya bi mu ne maanaam mooy adda sadaqata alfitr summa xaraja fa salla baadaha adda mu ne mooy ki nga xamante ni dafa joxe génn li nga xamante ni mooy azaka muurum koor mu ne ginnaaw ba mu daal di génn daal di joxe li nga xamante ni moom mooy julli. kon góorgóorlu leen jaamu yàlla yi ci joxe li nga xamante ni moom la yàlla farataal ci yéen ci li nga xamante ni dañ ci jege yàlla subhanahu wa taala waaye ngeen xër ci sàmmonteeg li nga xamante ni mooy nawaafil yi mooy naafile yi nga xamante ni ci la ñuy toppee yàlla subhanahu wa taala nga xam ne ay ndollent la ngir yàlla yëkkati suñuy daraja waaye ngir yàlla dolli ñu ci li nga xamante ni moom mooy ay yiw yàlla dolli ñu ay yiw waaye yàlla dimbali ñu ci ñu taxaw ci jaamu ko waaye sant ko waaye rafetal li nga xamante ni noonu lañ koy jaamoo. aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwa alghafuru rahim. alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'd fa usikum wa nafsi bi taqwallah fa man ittaqa allah waqaahu wa nasarahu wa kafa. ginnaaw bi ñu santaate yàlla subhanahu wa taala di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku jaar seeni yoon waaye di seede ne waruñoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla moom rek lañu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la te ndawam la. ginnaaw loolu jaamu yàlla yi di leen dénk waaye di dénk sama bopp lii di ragal yàlla subhanahu wa taala ndaxte ki nga xamante ni ragal na yàlla de yàlla dina ko fekk waaye yàlla dina ko dimbali waaye yàlla dina ko doy. jaamu yàlla yi dafa bokk ci mottali xéewalu suñu borom subhanahu wa taala mottali koo xamante ni mottali na ko ay xéewalam ci jaamam yi nga xamante ni ñoo taxawoon ci woor mu yoonal leen li nga xamante ni moom mooy bésu feet ginnaaw bi nga xamante ni matal nañ koor googu ci taxawu ko ci jaamu ci yàlla ci julli ci jàng alquran mu yoonal leen bisu feet boo xamante ni dañ ciy julli
waaye dañ ci kàbbar di ci màggal yàlla subhanahu wa taala waaye di ci sant yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni moom moo leen jubal ci loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de dafa digal nit ñi ñu génn daal di dem ci julli boobu nga xam ne mooy julli Iid. bal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa digle ba digal ñi nga xamante ni ay boroomi ngànt lañ ci nit ñi ñu teewe loolu nga xamante ni mooy julli Iid, waaye mu woo jullit ñi ci teewe ko. jëlee nañ ci ummu atiya mu ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nuxrijahunna fi lfitr wal adha alawatiqa walxuyad wa dawati alxudur fa ama alxuyad fa yactazilna alsalaa wa yashhadna alxayra wa dacwata almuslimin. qultu ya rasul allah ixdaana la yakunu laha jilbaabun qaala litulbisaha uxtaha min jilbaabiha rawahu albuxaari wa muslim. ñu jële ci ummi atiya mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu génne ci li nga xamante ni mooy bisu korite, maanaam bisu julli korite ak tabaski. mu ne digal nañu ñu génne ñi nga xamante ni mooy jàng yu jigéen yi nga xamante ni sax dañuy doog a majeur ak ñi nga xamante ni sax dañoo toll ci mbaax di gis seen mbaax. mu ne ba ci ñi nga xamante ni sax daawuñu génn, dañ daan nëbbatu ci kër yi, yonent sallallahu alayhi wasallam digal nañu génne leen. mu ne bu dee ñi nga xam dañuy gis mbaax de ñooñu de dañuy sori li nga xamante ni moom mooy jullikaay bi, dañuy sori jullikaay bi waaye ñu teewe li nga xamante ni moom mooy yiw wi ak ñaanu jullit ñi. mu ne yonent sallallahu alayhi wasallam ma wax ko ne ko, ummu atiya mooy nettali, mu ne ma wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko kenn ci ñun de du am jilbaab, maanaam jilbaab boo xamante ni dina ko sol pour génn, loo xamante ni da koy muuroo mu wàcc ba ci suuf. mu ne kenn ci ñun du mën a génn ndax du am jilbaab. yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko li tulbisha uxtaha min jilbaabiha, mu ne mu abbu sëram rakkam bu jigéen wala magam bu jigéen mu abbu ko jilbaabam mu daal di génn ngir teewe li nga xamante ni moom mooy yiw bi. julli boobu di julli Iid dañ koy julli mu nekk ñaari rakka ca jullikaay ba, ci lu dul ñu def ñaari rakka lu ko jiitu, ñu koy wax sunnatul qabliya, duñ naafila lu ko jiitu wala loo xamante ni ginnaawam la. ngir xadiisu abi saidin alxudri yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaxruju yowma alfitri wal adha ila almusalla, muttafaqun alayhi. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na di génn li nga xamante ni moom mooy bisu korite ak bisu tabaski jëm ca la nga xamante ni moom mooy jullikaay ba. dina yell tamit ci jullit bi bu génnee ngir li nga xamante ni moom mooy julli Iid, bu bëggee génn pour dem ca jullikaay ba wala fa ñu jullee ca julli Iid ba, mu daal di sangu, waaye mu sol li gën a rafet ci ay yéreem. sunnaal nan ci moom tamit lu njëkk muy génn di dem ca jullikaay ba ci bisu korite mu lekk li nga xamante ni mooy ay tàndarma, bu amee ay tàndarma mu lekk ko, waaye mu daal di koy toolal li nga xamante ni moom mooy tàndarma yi. jëlee nañ ci Anas yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaghdu yawma alfitr xatta yakula tamrat wa yakulnahunna witran, rawahu albuxaari. jëlee nañ ci Anas mu ne sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na daawut xëy mukk ci bisu li nga xamante ni moom mooy bisu korite, mu ne lu dul ne dafa lekk ay tàndarma, waaye da leen daan lekk ci mu tool, da ko daan toolal. bokk na ci sunna tamit ki nga xamante ni day dem di julli ji ci bisu julli bi mu jaar ci yoon woo xamante ni ba muy dem bu tourné du ca jaar, maanaam mu juuyale yoon yi, yoon wa mu jaar buy dem buy tourné jaaraat ci beneen yoon, ngir li nga xamante ni Jaabir solo na ko radiyallahu anhu. mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana yawmu iidin xaalafa tariq, mu ne sallallahu alayhi wa sallam bisu Iid bu ñëwaan da daan juuyale li nga xamante ni moom mooy yoon yi, maanaam yoon bi nga xamante ni ci la jaaroon bi muy ñëw bu tourné day jaaraat ci beneen yoon, rawahu Buxaari. kon ñu profitoo jaamu yàlla yi ci li nga xamante ni mooy suñu dund, ci dund gi nga xamante ni dund gu gaaw la ci ni muy demee, ci waxtu yi waaye ci bés yi waaye ci semaine yeeg weer yeeg at yi, ni muy rombe ci romb gu gaaw, te jullit bi xamul ndax jaamu yàlla bu toll nii bu màggee nii dina ko fi fekkaat
kon jullit bi war na ko mu daal di profitoo ci waxtoom ci ak dundam mu profitoo ci topp yàlla subhanahu wa taala waaye mu rafetal ak dundam ci ay jëf yoo xamante ni jëf yu baax la kon yal na yàlla nangul ñu te nangul leen yàlla nangul ñu suñu koor boole ñu ci ñi nga xamante ni da leen di goreel ci safara boole ñu ci ñi nga xamante ni da leen di jéggal seeni bàkkaar yu njëkk bi mujj inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله